ngir ñëw ci laaj bi borom Daarul Muxti aw askanam moo ko Sëriñ Tuubaa dañoo jaxasoo ndax mbokku deret gi leen sunu borom boole soo jaaree ci seen wayjur sëñ Mor Anta Sali ñoom ñaar ñoo ko bokk jaar ci Maam Balla dem ci Maam Maaram soo ñëwee ci seen yaari wayjur yu jigéen soxna Jaara soxna Astawaalo mooy wayjuram soxna Astawaalo sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbakke moom Maam Maaram mooy wayjuram borom Daaru Muxti soxna Faat Isa Diop mooy wayjuram mu jigéen soxna Faat Isa Diop soxna Absa Mbakke Lawbe Touré mooy wayjuram wu jigéen soxna Absa Mbakke Lawbe Touré Maam Maaram sëñ Ahmadu soxna Buso moom Maam Maaram mooy wayjuram kon soxna Jaara ak soxna Faat Isa Diop ay doomi ndey lañu ndax seen yaari wayjur yi jigéen yi ñoo bokk benn baay seen yaari maam yaa bokk baay ca Mbakke ñu dell bokk benn baay am barke kon nga gis jaxasoo gi nga xamante ni am na ci seen diggante borom Daaru Muxti sëñ Mor Anta Sali Maam Balla Maam Maaram borom Daaru Muxti soxna Faati Isa Diop sëriñ Kokki Njaga Isa sëriñ Ahmadou Fa Xuja mi taawub sëriñ Maxtar Ndumbe ma sañcoon Kokki kon cosaanul borom Daaru Muxti mooy diggante Mbakke ak Kokki ak feeñam nag xam nga histoire dafa bari ay wuute waaye nag booy jëfandikoo sa xel ndax borom daaru am na ñuy wax ni 1862 la feeñ am ñuy wax ni 1863 am ñu wax ni 1865 la feeñ man ci ñi jàpp ni 1865 la feeñ ci la bokk lu tax maanaam at mi la ñii di wax mi at ñee di wax ne waaye barab bi mu ko defee ñëpp nungu nañ ko ni Poroxaan la ci Saalum Poroxaan ci Saalum nag way juru borom Daaru Muxti ma ngi fa dem ci weeru juin 1865 bu fekkee borom Daaru Muxti 1862 la feeñ kon nañ wax ni Xuru Mbàkke la feeñ bu dee 63 it Xuru Mbàkke la feeñ ndax munta feeñee ci barab boo xam ni ay waajuram nekkuñu fa demaguñu fa kon loolu moo tax ma ni lii ma gën a lëngal man mooy 1865 te sëñ Moussa Ka wax ni bis boobu ci la Maba Jaxu Ba doon xare la bataille de Paoskoto entre moom ak le gouverneur Pinet-Laprade te tubaab bi ñoom ba ñuy taarixal xeex ba feeñu borom Daaru Muxti taxut waaye dañu lu ñu daan jëf dañ koy bind ci ay rapport yónnee ko te soo demee ci rapport bi nga xamante ni bii moo nekk ci archive yi la bataille de Paoskoto a eu lieu le 30 novembre 1865 kon bis boobu la ñuy jàpp ni borom Daaru Muxti ci la feeñ mu doon jëmm joo xamante ni càkkutéefu Sëriñ Tuuba la ci lu wér lu tax mu yonent yi muy góor yàlla ñi fi ñëw yëpp kenn ku ci nekk am nga ku àndoon ak yow di la jàppale borom Daaru Muxti jamono yi muy feeñ sëñ Moussa Ka nee na fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askano ci Mbakke Bal kon Sëriñ Tuubaa mi ngi doon ñaan sunu borom mu may ko koo xamante ni dana ko doy dana ko wóolu ngir mu féeti ko fi ko borom Daaru Muxti féeti woon jàppale ko ci yanam bi maanaam buñ ne borom daaru da doon jàppale Sëriñ Tuubaa ci yanam bi nag du ni yan bi dafa diis Sëriñ Tuubaa waaye ba nga xamante ni sëriñ baa nga gànnaar te naar yi dajale ay laaj indil ko te mu yebal leen ci borom daaru Bamba ni maam Ceerno na leen gàgganti man Bamba bis penc balaay lijjanti Sëriñ Tuubaa ñëwul woon jamono ngir wut ay tool wut ay kër wut ay dendandoo loolu lépp dafa doon yittewoo koo xamante ni moo koy féete foofa kookee nag du kenn ku dul borom Daarul Muxti ndax dendandooy sëriñ bi sëriñ Moussa Ka nee na bul jéem a lim li Ceerno woon Cheikh Bamba ci waa këram da doon gëtam di nopp ba kon moom moo daan jekki ba mu neex ko mu dem jëli indi ci kër gi kon fu bari foo xamante ni bii sëriñ bi bëggoon na mu féete ko fa moo ko fa féete
waaye bi mu ko ñaanee sunu borom ba mu may ko ko nag moom moo ko waajal tàmbalee ko ci sëñ Moussa Ka nee na borom Daaru Musi bis ba mu juddoo ba tàkku serbaatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko bàyyam ba lan la sëñ Mor Anta Sali wax Serigne Touba keroog la maam Mor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kilee yor yen ba xam naa ni sooy doonay rasulullahi mooy sama aliyu mbaa Omar billahi su Bamba doon Moussa mu dem Harouna seeni bi rek yooyu bi nuroon kon borom Daaru Muti Serigne Touba moo ñaan sunu borom mu may ko ko ba mu ñëwee itam moo ko waajal bis ba mu feeñee dafa njëkkante gan gi ak saytaane njëkk fa saytaane daal di sëngi cëri borom Daarul Muti defar ko Moussa Batul Asr moo tax maami sëñ Ahmad mi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram nee na Serigne Touba daf daan bëgg ak njabootam li ñu daan jëfandikoo di bàyyi ko ci borom Daarul Muti ndax xam na ni lu bàyyi ko ci borom Daarul Muti rek loola lu xalaal la bi mu matee dal itam Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bamba ko yor ko ci waxtu cheikhari te mosula tàggoog moom li waxtil kibar mësula jooyoog ndigalul Cheikh Bamba mësula fanaan fudul fasu fa der ba buy dem